asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak Dakar Exclusive ci seen émission bi di citoyen sénégalaise tey nag ñu dalal benn citoyen sénégalais bi nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu Mayeri ñu nar a waxtaane réew mi waxtaane Géejawaay ndax ci diwaanam lañ ko fekk fii ci Géejawaay tournalu Serigne Assane ñu nar a waxtaane en tout cas réew mi nar a waxtaane li nga xam ne moom mooy xew ci réew mi waxtaane Géejawaay Mayeri ñu ngi lay nuyu di la dalal ci site bi di Dakar Exclusive ci émission citoyen sénégalais. waaw sëñ bi auzu billaahi mina seytaani rajim bismillaahi rahmaani rahim maa ngi lay fay di nuyu bokki internet yi di nuyu ñëpp ñuy suivre Dakar Exclusive macha allah. macha allah Mayeri balaa ñoo tàmbali waxtaan bi dañoo bëggoon rek benn définition bi nga xam ne moom lañ koy defee saa su ne tey lan nga war a mën a gis ci nit ba xam ne moom ab citoyen la. waaw fii citoyenneté dafa am lu mu tënk lu bari. citoyenneté ginnaaw boo juddoo ci am réew màgge ci pardon jànge ci ñu yar la moment boobu réew mi moo lay defar mais boo demee ba àgg ci benn âge yow yaa war a delloo réew mi njukkal booy delloo réew njukkal nag foofu ngay wonete sa citoyenneté. citoyen primo li mu war a njëkk a xam mooy wërdu du yàq citoyen du yàq citoyen du def lu ñaaw citoyen du wax lu bon citoyen du jëf lu bon citoyen lépp buy dox ci mbedd lépp loo xamante ni ça ne rime pas avec la civilisation daf koy xeex mu deñ loolu mooy sookul citoyenneté parce que un bon citoyen da nga war a xam réew mi nga dëkk charte yi la tënk ba pare yow li nga warloog réew mi buñ ne li la warloog réew mi ak li la réew mi war lool nag dafa bari parce que boo xoolee tey analyse bi may def rek benn anecdote bu ndaw bu ma la bëgg a expliquer boo doonee xale di jàng ñuy fay enseignant yi nga feebar ñu lay faj yooyu yëpp dafa am fu ko état di jëlee mooy une république bu ko defee ba pare nag ba nga màgg yow toll ci jëfal sa réew mooy nga war a liggéey war a investir ci réew mi loolu lépp ci ay acte de citoyenneté la bu dee gox bi nga dëkk saa boo xëyee nga investir ci bu ñu waxee investissement nag nit ñi dañoo foog ne investissement financier mooy investissement mais investissement bi njëkk ci àdduna mooy investissement humain mooy yow doomu aadama yi la wër xale yi la wër nga séen ci xale bu def lu dul yoon nga jubbanti ko mag mu dérapé ngeen ko ñëwal du nii gis lu yàqu nga defar ko boo ko mënut a defar dem ci les acteurs compétents ñu defarlu ko ñu defar ko foofu la citoyenneté tàmbalee boo paree nag say droit civique ñëw nga war di ci lañu soog a waxee voté ay vote ak ay affaires yu yëpp ay électeurs éligibles yooyu yëpp après lay ñëw mais citoyenneté bi jiitu daal mooy nit ki dafa war a juddoo cim réew jànge cim réew màgge cim réew jariñaat réew mi lu toll ni lam ko defal wala lu ko ëpp man loolu laa gëm ci citoyenneté te citoyenneté amul xàjj ak seen boo koy incarné ki nga bokkal fi ngeen ci xalaat ak ki nga bokkalul xalaat yëpp da ngay na war di nekk en symbiose maam di ko nungul ay xalaatam mu lay nungul say xalaat débat d'idée lay doon quoi mais du doon këral di doon xuloo loolu lañ jàpp man laa jàpp ne mooy citoyenneté mooy pour récapituler lépp mooy nit koo xam ni sa réew sonnoon na ci yow bi nga juddoo ba am 20 ans wala 25 ans tu as droit à rendre l'appareil à ce pays pour les générations futures man koo jariñoo mooy da ngay defar réew mi ba ñooñu bu ñu ñëwee fekk fi lu baax comme ni ko fi mag ñi bàyyee. macha allah loolu am na solo ci li nga xam ne moom nga définir li nga xam ne moom mooy citoyenneté pour tàmbali waxtaan bi yaa ngi dëkk Géejawaay depuis kañ nga nekk fii ci Géejawaay ak la moo tax nga des Géejawaay ba léegi. Géejawaay ak Mayeri c'est une longue histoire. Je suis venu à Géejawaay le 11 novembre 1993. 11 novembre 2023 bi laa am 30 ans Géejawaay. macha allah. tey amul réew mu may def at yooyu te du ma voté. macha allah damay am citoyenneté. Géejawaay nag boo gisee ma fonk ko man bi may ñëw Géejawaay
jour bi may wàcc Guédiawaye je me rappelle très bien parce que j'ai une bonne mémoire. pour xamal la man dama war a liggéeyal Guédiawaye man. sans rien si attendre. bi may ñëw Guédiawaye xaftaanu wax laa fi wàccaale wax xam nga wax. laa indaale Guédiawaye. tout à fait ay dàlluy carax. bi ma fi amee 2 jours dàll yi dama am problème dama ko yóbbu ci uude bi mu defar ko. macha allah awma xam-xam awma xaalis te li background intellectuel bi ma war a am yëpp amaguma ko. booba xam-xam laa doon ut si. Guédiawaye accueillir ma. ma nekk fi ba léegi kuy tudd nit ci Guédiawaye di nga ma tudd. macha allah. ce qui m'a fait ça. c'est Guédiawaye bu ma nee Guédiawaye nag c'est les habitants les vieux les femmes les jeunes maanaam la population de Guédiawaye mais ay miir defuñu ma noonu. ay lampe defuñu ma noonu poto lampe yi defuñu ma noonu oto yi fi daw defuñu ma noonu. nit ñi ma ñëw fekk leen Guédiawaye ñu dalal ma ñoo ma defar ba tey ku ma gis naw ma fonk ma mais Guédiawaye pour dire tey laa fi am novembre décembre janvier février tey laa fi am 30 ans 4 mois. macha allah macha allah. waaw macha allah loolu am na solo. loolu am na solo waaye Guédiawaye dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu mag la. tey képp kuy ut électorat moo xam nga ngay ut réew mi wala wala li nga xam ne moom mooy fële ci pencum ndaw réew mi di assemblée képp ku fay ut électorat en tout cas sa xel dina dem ci Guédiawaye tey Guédiawaye lan moo ko may loolu doole gi mu am mu mel ni Guédiawaye ay cadres yu mag génn nañu fi am nañu ay ministres yoo xam ne bàyyeekoo nañu Guédiawaye am ay chef d'entreprise yoo xam te ne nii bàyyeekoo nañu Guédiawaye am ay directeur d'entreprise yoo xam ne génne nañu fii ci diwaan bu Guédiawaye tey Guédiawaye lan moo ko may loolu lan moo tax mu nekk benn dëkk boo xam ne dëkk bu am doole la pour yow. xam nga Guédiawaye loolu fekku mu fi mais j'ai appris ça dans l'histoire de Guédiawaye. Guédiawaye dëkk la boo xam dañ koo sànc. ok entre 72 74. macha allah ñi ko sànc fu ñu jógee il vient de Colobane Angalmous mooy quartier yi ngay dégg fii ay Baylaay Angalmous. Nimzaat yooyu yëpp ay quartiers yu existé woon la à Dakar. tout à fait à l'époque. bi ñu leen di tuxal ñu maintenir seen turu quartier. fekkuma fii je l'ai appris dans l'histoire de Guédiawaye. effectivement parce que ab gox boo ci dëkkee da nga koy gëstu. bi ñu ñëwee tamit dañoo continuer habiter en famille. tout à fait. Guédiawaye boo gisee li muy rëy ay famille lañu. tout à fait. parce que koo ci waxal ku am 50 ans mun la ñun bi ñuy ñëw fii. ok ñun bi ñuy ñëw fii ñun ak diw kon genre dëkkuwaay yooyu. bul ko jàppe comme ay dëkkuwaay yu mel ni ay Sacré-Cœur. ay Mermoz. xam ni ku ne da nga am sa xaalis ñëw tabax fu la neex. Guédiawaye dañoo dëkkoon ñoom mag ña. d'accord. ca Dakar saturé ñu déloger Guédiawaye indi leen Guédiawaye ay Nimzaat Angalmous Baylaay. indi leen Guédiawaye bi ñu ñëwee ay Kip Koko yooyu ngay dégg ay quartiers yu existé la woon à l'époque à Dakar. ba léegi da nga koy dégg Dakar. bi ñu ñëwee nag dañoo dëkk en famille mais bi ñu dëkkee en famille ba pare Guédiawaye boo xoolee kër goo dugg ci Guédiawaye di nga fa gis ñetti doxandéem. doxandéem nag au sens propre du terme laa koy waxee mooy koo xam ni judduwul ci famille bi. mais bokki famille bi la. àll ba lañ jógee Kajoor Bawol Saalum Siin Waalo ñëw ci kër gi ñu jàppalante bi ñu jàppalante à un certain moment ñu élargir Guédiawaye muy yokk. parce que man y a 30 ans bi may dëkk Guédiawaye. boo taxawee filaawo yi rek ngay wër gàddaay amul gàddaay sama kanam lañ ko sànc. ay njóobeen. c'était njóobeen ak yooyu. yëpp sama kanam la ma fekk. noonu muy màgge nag ci la ñuy xamante bokki bëgg-bëgg bokk lépp xale yi bokk école yi ñuy jàng tey cadre yi ngay cité tey nii Guédiawaye les ministres fii lañ duggee école. ok jàngay école 5 école 19 école 24. génn dugg lycée Limamoulaye dem université dem France ñëw. parfait dikkaat ci banlieue bi. ay nit ñu bëri tey loolu mooy seen fort. ñoom lu ñu bari daraja lu ñu bari xaalis dañuy def le retour de bercail dañuy ñëwaat toujours di nemmeekuwaat Guédiawaye. macha allah looloo tax Guédiawaye. boo jëmee élection ñooñu bu ñu defee replay wu ñëw ci koñ bi. pour ñu mën a ménager waa koñ bi day yomb parce que bàyyiwuñ leen woon. ok Guédiawaye lu ci xale ndaw fu mu mën di dem ci àdduna day retourné waat. bu ñëwaatee mu ngi ci café gi
mu ngi ci ataaya ji mu ngi ci grand place yi. loolu nag bis boo duggee dans l'arène politique pour nga ménager waat waa Guédiawaye dugal leen ci li nga ne dafay yomb. d'accord tey leader yu bëri tey loolu lañ nekk tey. macha allah waaw tey macha allah mu am solo mu mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy leader yeeg borom daraja yi nga xam ne bàyyeekoo nañu Guédiawaye ku ci nekk dafa ñëwaat daal di ñibbisiwaat fii ci Guédiawaye ngir defaraat basam tey boo xoolee Guédiawaye ni mu meloon ak Guédiawaye ni mu mel léegi tey ban jàngat nga ci am. non xam nga li ma lay wax rek toujours gis nga nit boo doonee citoyen bu baax da ngay fonk fi nga dëkk. dëgg la. man nag yàlla sunu borom dafa dogal ci benn parti laa mos a milité. milité ci benn ginnaaw nit. muy Abdou Khafour Touré. maam bu may joxe exemple ci moom laa mën a joxe exemple bu palpable. tout à fait. comme li ma la wax léegi il a fait toutes ses études primaires collégiales lycée à Guédiawaye. effectivement dem université dem France. waaye bi mu ñibbisiwaatee embrassé l'arène politique. macha allah basam mu da koo defaat Guédiawaye. tout à fait. parce que loolu rek la man. effectivement parce que ñi muy taseel ñëpp xam na leen. ñi muy àndal ñëpp xam na leen. ñi ko mag ñoo ko yar. ñi mu mag moo leen yar. ñenn ñi ay jarbaatam lañu. ñenn ñi ay doomam sax da cee nekk. d'accord xam nga loolu boo ménager groupe yi mel noonu. day yomb. moo tax man jour bi ma ko njëkkee gis ñu waxtaan dama xam ne dinañ mën a def mais du ko dem ñëw sax mën a ménager nit ñi comme li ma la wax léegi rek da ngay jàpp nit ñi avant ngay dem boo ñëwaatee boo leen wooyee ci li nga bëgg dañ la ciy fekk. tout à fait. voilà moo tax leader politique yi Guédiawaye mën a téye base politique bu Guédiawaye ba léegi mais am na ñoo xam ne ñàkk nañ seeni base bu yàgg mais loolu dalul waa Guédiawaye. waa Guédiawaye ba fii ñu toog di wax ak yow coolee bari riir mi bari réeroo day am mer di am léeg-léeg mais ba léegi ñoo téye seeni base seen loxo. effectivement man nag en matière d'électorat ci laay wax électorat. effectivement. parce que des fois nga nit gagné naa ko fekk booba amoo ay calcul électoral. dëgg la électorat mooy nit ñi di voté. di dugg ci urne bi foofu laay waxee. barki démb waxtaan naa ci ak benn nit ma ne ko ba tey jii bu ñu demoon élection. électorat bi APR amoon bu ko amaatee. premier tour lay jàll. parce que day am 51%. te loolu yàlla waa Guédiawaye la ko defal ñu am loolu téye base bi. duñ ko bàyyi bu mitee ñu ngi ci. bu neexee ñu ngi ci. buy ngelaw ñu ngi ci buy taw ñu ngi ci bu ndox mi ñëwee ñu ngi ci. tabaski ñu ngi ci korite ñu ngi ci. lépp fekk lañ leen ci. mardi gras bii di nga gis tey politiciens yoo xam ni dañ leen a invité ci ay écoles ñu si yenn écoles yi loolu yëg-yëg la goo xam ni boo dëkkul Guédiawaye mënoo koo am da ngay am fibre de patriotisme. parfait boo xam ne fu ñu la woo rek. mu guddi muy bëccëg di nga ci dem. d'accord waaw macha allah loolu am na solo waaye da nga dugg ci loo xam ne lu jar a taxaw seetlu la muy wàllu électorat ci Guédiawaye nag mu am ay leaders yoo xam ne dañoo ŋànk biir Guédiawaye boo nee Guédiawaye sa xel dina dem ci monsieur le maire Racine Talla sa xel dina dem ci monsieur le maire Aliou Sall sa xel dina dem ci madame le ministre Néné Fatoumata Tall sa xel dina dem ci monsieur le ministre des sports Lat Diop sa xel dina dem ci Yaya Ba sa xel dina dem ci Abdou Khafour Touré tey langue politique boobu noonu ndax du dem ba seere ci Guédiawaye. non mënut a seere. xamal tax mënut a seere. Racine Talla le maire de Wakhinane Nimzatt je le dis toujours. je le réaffirme c'est mon ami. mais je suis un militant de Khafour Touré. tout à fait. Néné Fatoumata Tall c'est notre sœur. Khafour c'est mon mentor. Néné c'est ma sœur. yaa may dégg. Lat Diop c'est un frère. Yaya c'est un ami. on discute tout le temps dañuy waxtaan. mais loolu mënut a saturé. xam nga lu tax mënut a saturé. parce que dafa mel ni yéen ñëpp da xamante ndax yow li nga xamanteeg le DG Abdou Khafour. dama leen a pratiquer. maanaam yemuma ci xam leen. on peut connaître la personne sans la pratiquer. effectivement man dama leen a pratiquer. dama jëflanteeg ñoom. yaayam moomu di wax toog nañ jëflante. Khafour Touré toog nañ jëflante. Racine Talla jëflante nañu. Néné Fatoumata Tall jëflante nañu indirectement man ak moom. Lat Diop laa ci miinul. maam xam naa ko mais miinuma ko. mais son entourage mën naa leen a bind impôt. ñi ko wër ñëpp xam naa leen.
nit nag bu fekkente ni njabootam gépp xam nga leen daanaka da nga koy bëgg a xam. effectivement. comprendre nga li ma wax. mais li tax man la du seere mënut a seere. Sàmb daf ma mos a wax ni ma sama benn paa daf ma mos a wax ni ma yëri mun ma garab ci kaw lay fekkante ku yàgg ci géew ku la mag ku la man fekk la ci. ku yàgg ci géew ku la man fekk la ci. te gis nga politique il faut ñu nungu parfois ni diw moo ma man. ku ne xam na ni tey dinaa wax loo xam musuma ko wax ci télé wala ci rajo. loo xam dama ko wax benn leader. ma ne ko Racine c'est un politicien un technocrate mais il est au crépuscule de sa carrière. carrière am bu doon julli timis lay julli. lu ci topp gee. nit ñi tëddi. macha allah ma ne ko yow nag tu es à l'aube de ta carrière. ok. kon xam nga mënut a xat. dëgg la. kii julli timis ak kii julli gee. bu fekk duñ tase ci jàkka. non. mënut a xat. loolu waxin la. li ma wax. les fins politiciens duñ dégg li ma wax. wér na. bu dee ñeneen ñi ngay dégg ni nag di leen tudd. ku ci ne xam nga ki la man. tout à fait. man ma yëri xam naa ki ma man. macha allah. pour ne pas le citer tey dinaa wax benn affaire. Mamadou Diouf tu la connais. Mamadou Diouf d'accord. maa ko mag. maa ko njëkk a politique. mais moo ma man ci politique tey. background politique bi ma am awuma ko. mais dama koy nungu. tout à fait. parce que bu ma ko nungoo dinaa mën a jàll. comprendre nga li ma la. xam naa baax. maam background politique bi ma am. man awuma ko. donte maa ko njëkk dans l'arène politique. man bi may politiqueul. noonu la Guédiawaye arène politique bi mel. te je te le dis ici aujourd'hui mu tombé ak Mardi Gras 2024 dans 4 ans Guédiawaye benn leader la ñuy wax du ma la wax turam benn rek la ñu fiy tudd buñ ci àggee. dans 4 ans ci kanam. macha allah junj jooy na borom xel. d'accord. voilà loolu am na solo mu mel ni dañuy daal di xuus ci li nga xam ne moom mooy ci réew mi wala bokk sax ñu des ci géejawaay ba léegi autant pour moi mu mel ni géejawaay comme ni ma la ko waxee dëkk la dëkk boo xam dëkk bu mag la ndax ñu fi tudd ñëpp di ay nit yu am valeur nit yu am doole en tout cas di ay kilifa yu mag dëkk fii ci géejawaay mu mel ni géejawaay am na yu dox am yu doxul am secteur yu dox am secteur yu doxul ki fi nekkoon maire di Aliou Sall nekkoon frère au président de la République du Sénégal son excellence monsieur Macky Sall doon doxal tegoon ay projets yoo xam ne mën naa ne am na yu mu eggali am yoo xam te ne eggaliwu ko ndax loolu mooy gouvernement continuité la mu daal di bàyyi daal di jox Ahmed Aïdara critique bi bëri ci moom loolu ndax jàppoo ne Ahmed Aïdara maire bi dafa diis ci moom. xam nga fi may tàmbalee ci affaire Aliou Sall maire de ville de Guédiawaye Ahmed Aïdara. nit seen doyu ci. olof nag laa lay wax. maam nit doo ko seen rek ni kee mooy nangam. Aliou Sall biñ ko waree nommé maire. conseil war ko votel mardi c'était un mardi xaw ma un mercredi. ajjuma bi j'étais à la télé. d'accord man leen Aliou Sall mérité wul yor mairie bu Guédiawaye. ndax lan comprendre nga li ma la wax. ndax lan. parce que booba dama ne ñun ñu jox Aliou Sall sunu maire. mooy dañoo sous-estimer sunuy compétence sunu doomi gox. daaw kon bu ma déggee dëgg Aliou Sall dëkkul Guédiawaye. non Aliou Sall. dëkkul Guédiawaye dama koy waxaat. Aliou Sall moment bi muy laaj Guédiawaye. wax naa ko benn journaliste mun ma Aliou Sall Guédiawaye la dëkk man ko fan la dëkk ci Guédiawaye mun ma cité Aliou Sow man ko Aliou Sow chantier pareegul te booba c'était vrai. képp kuñ ni Guédiawaye nga dëkk cité Aliou Sow nga dëkk yàggoo Guédiawaye. kon Guédiawaye les vrais natifs de Guédiawaye fan lañ leen war a mën a ràññee ci gox yu ñu dëkk. non tey booy wax ku dëkk Guédiawaye dëgg. da ngay lim ku mel ni Racine Talla. lim ku mel ni Abdou Khafor Touré. lim ku mel ni Adelaide Diop. nee na Fatoumata Tall ñooñu. mais Aliou Sall. dëkkul woon Guédiawaye biñ koy jox Guédiawaye. dafay wàll yaan si. dafa wàll si yaan. mais des fois wàllikat bi day dem ba man la ki fi dëkkul man. ndax jàppoo dañ koo dooleel ndax. non c'est son frère qui est. mais c'est normal man loolu du ma ko critiquer. Tu es le frère du président. Tu es venu dans le département.
pour faire développer le département. ñu appuyer le pistonné la. c'est le droit le plus absolu. tout à fait. loolu d'accord mais dama tàmbali fi may waxee yow ne la maa ko gënoon a contre bi ñu koy joxe maire bi. d'accord mais bi mu dawalee 5 ans laa ne maire bu mel ni Aliou Sall ville dootu ko am. tout à fait te loolu am. tout à fait. parce que tey kan lañ jox maire bi Ahmed Aïdara. qu'est-ce que Ahmed Aïdara a foutu dans le département. def fi dara il n'a rien fait man je le connais. dafa am loo xam ne compétence la tu es de la presse. buñ la bëggoon a dawal loo Tata wala Ndiaga Ndiaye nga yóbbu ko Sandaga dañ lay sonal. c'est vrai. loo doon chauffeur doo ko man boo ci xëyee aller retour da ngay taxaw. ça c'est vrai. mais dafa am ko xam ne professionnel la ci. genre Aliou Sall ak Ahmed Aïdara kenn du leen tëkkale ci booy doxal am réew. mais ndax Ahmed Aïdara il a les moyens. non déglu ma il a les moyens pour gérer quand même. bàyyi leen ay moyens. maire yi ñu fal yëpp ci territoire bu Sénégal. Ahmed Aïdara rek laay dégg ñu naan ndax il a les moyens. Kër Massar ñu ngi doxal pourtant leur maire est en prison. tout à fait. ah tout à fait. Ahmed Aïdara mel ni picc ci réew mi mbedd mu ko neex dugg mu ko neex fanaan mënut a doxal. tout à fait. dafa mënul te réew mi nag war nañoo yeewu ci loolu ku jóg ñu topp effet yi rek fal nit dénk ko ay porte de responsabilité. loolu buñ ko def nañ ko bàyyi. Sénégal nañ bàyyi folli tey fal ñun nag duñu fal dañuy folli. ma yéree ngi ci gox bi neexatuma. dinaa ko folli. mais bala ma kaa folli dinaa xool kan moo ko mën a remplacer. étude boobu la ñu amul patience su def ko. te réew mi tey foofu la toll sax ah. tout à fait. ñu bëgg président na fi jóg mais nañ choisir kan moo war a ñëw. tout à fait. dinaa dugg ak yow ci benn paramètre bu ndaw. France gi ngay gis France. ba mu gëjee am président boo xam ne président bi ñu soxla la yàgg na. dama lay wax benn anecdote bu ndaw avant Hollande kan moo fa nekkoon Sarkozy. dëgg la avant Sarkozy kan la. Sarkozy ñàkk xam ku ñuy fal moo tax mu am 2e mandat. Hollande bi mu demee ba deux mandats yi jeex xam nga mënatu la falu. dëgg la ñu indi Hollande benn mandat la def bàyyi parce que mënul xam na ni mënul. il l'a reconnu même. bi mu demee Macron ñëw Macron ñaari mandat yi mu def parce que xamuñu ku ñuy falaat bu ñuy am ko crédible di ko fal. mais amaguñ ko bu doon Sénégal nag dañ lay bëmax indi keneen. tout à fait. élection 2012 yàggul. tout à fait. on a diabolisé Wade de toutes sortes. ñi ko man nee naa leen je suis dans la rue. je fréquente la rue ci tali bi laay yendu ci laay fanaan je me mets dans la peau des gens. Je suis en phase avec toutes les couches sociales de ce pays en permanence. lu ma la wax ci réew mi doonu lu may inventé lu ma teg sama bët bi la wala lu ma dégg. de source sûre. ñi gënoon a diaboliser Wade fal Macky Sall tey ñoo gën a bañ Macky Sall. c'est vrai tout à fait. man mi di wax j'ai pas voté Macky Sall en 2012 mais je crois à sa politique aujourd'hui. il faut être humble quoi nga am immunité wax li nga gëm. tout à fait en 2012 j'étais catégorique ni Macky Sall warut a yor réew mi mais tey je suis catégorique ni Macky Sall liggéey na ci réew mi. donte moom pare na day dem nañu xool kan moo mën a am continuité boobu liggéey ko ñun ci loolu la ñu war a concentré wu mais pare jeexal na dafa war a dem saaga xeex yooyu baaxul loolu bokkul citoyenneté da ngay bàyyi ñu valider candidature yi bu ñu leen valider nga taxaw xool déglu ñëpp boo leen dégloo xam ki nga xam ni moo yor projet bi nga porté dans ta tête nga ni kii bu ma ànd ak moom bu ñëwee ci réew mi mën na ma ànd ak moom liggéey réew mi yóbbu ko d'un cran. tout à fait. waaye doo tëb rek ba ma xee indi keneen. loolu bu ñu ko def dañuy juum. tout à fait. voilà tout à fait d'accord léegi dañ daal di jeexal ci point wu Guédiawaye est-ce que tey lan la ñu war a mën a xaar ci Guédiawaye ci gàllankoor yi nga xam ne war nañ ko mën a am ci Guédiawaye ak maire bi nga xam ne moom moo fi toog comme ni nga ko waxee mooy nañu bàyyi di folli Sénégal en tout cas li ñu mën mooy folli mais mënuñu fal donc su ma la déggee bu baax a baax mooy ki ñu fal je pense que baaxul ci Guédiawaye su ma déggee li nga wax ak li nga xam ne écho yi nga xam ne moom la ñuy am en tout cas ci dëkk bi waaye tamit lan la ñu mën a xaar ci avenir du Guédiawaye ak lan mooy avenir du Guédiawaye. Guédiawaye moom maire bu bon ak bu baax a ci yem du yàqu. d'accord xam nga lu tax du yàqu. d'accord damay dellu fa ma jóge woon c'est une famille. Guédiawaye boo ñëwee jóge ca àll ba ñu fal la ba pare defalul yoon ñoom ñooy toog am fula ju toll ni teg la fee ñoom continuer ci liñ ne. xam nga bu ma nee la baaxul ci Guédiawaye
du caagante la personne moo bon mais il n'a pas les compétences de gérer ce département bu ma la ko waxee nag dafa am fu ma ko teg. gis nga tey ruelle yi nga xamante ni commune bu Wakhinane Nimzatt ko gérer. ruelle yi yëpp ñoo lampadaire yaa ngi tàkk exemple boobu rek laa lay jox. mais yi nga xam ne dañ ni département bi ville moo ko gérer benn tàkkul. ok loolu xamoon nga ko. ruelle yoo xamante ni Wakhinane Nimzatt commune bee ko gérer. lépp a ngi tàkk. mais yëpp yi nga xam ne mairie ville la ko gérer artères yu mag yi amul benn bu ci lamp yi tàkk bu guddee comme xaaju guddi. day na waar. foo dox ñu agressé la. mais waxuma en personne moom dafa bon. mais il n'a pas les compétences pour diriger ce département mënu ko. d'accord. parce que kër sax da ngay gis ñetti nit bokk ndey ak baay boo nekk ci kër gi doon ay góor. mais ki ci gën a ndaw mooy am compétence su am poids ñu gérer kër gi. effectivement mais taaw bi du ko man loolu day am. effectivement foofu laay waxe d'accord. mais Ahmed Aïdara en personne humainement je l'aime. parce que il s'est battu jusqu'au sommet. maam boo xamee nit ku mën a xeex da ngay xam ni kii bañkat la loolu nungul naa ko mais bi mu xeexee ba àgg au sommet mënut a gérer le sommet. d'accord il n'a qu'à se rabattre en bas. d'accord donc lan lañ mën a xaar ci avenir u Guédiawaye ak leader yi nga xam ne ñoo. Guédiawaye li ma la wax day baax kenn mënu ko tee baax parce que bu fi yàggee keneen day ñëw 5 ans yàggul. ñi ko faloon ñooy ñëw xam ne liñ ko fale woon mënu ko ñu folli la indi keneen. tout à fait. waaw bu boobaa nag am na ay doomu Guédiawaye yu fi nekk yoo xam ne ils ont tous les compétences acquises pour mën a diriger ce département. effectivement bu boobaa dinañ xoolaat nuñ koy tànnee. parce que man li ma la wax comme toujours xam naa ñoo xam ne ñoom ñoo doon voté Ahmed Aïdara tey de génn nañ ci moom pare nañ ci mais dañoo toog ci seen tànk. tout à fait. ñun waxaloog yi nag ñun ñooy def lu xew ñu wax ko. lu ñu sentir wax ko. mais am na ñoo xam ne les grands électeurs du département ñi nga xam ñooy fal ñu ngi téye seen i carte ñoom ñoo ko faloon da ngay toog seen jotaay ñun la waa ji mënul. tout à fait. Ali Sall wax na ko dans une émission mu ne Ahmed mandat bi bu fekkoon dañ koy wàññi danaan nañ ko wàññil parce que xam na ko. ndax dis na Guédiawaye neexut a yor Guédiawaye du neexut a yor. Guédiawaye day département bu mag. bëri na région yoo fii lim nii Guédiawaye leen ëpp doole. moo leen ëpp électorat moo leen ëpp ay cadre ëpp leen ay intellectuel te it doomu Guédiawaye dañoo nungoo gëstu dañuy jàng. effectivement nungoo liggéey. tout à fait Guédiawaye mbedd moo dugg cadre nga fa. tout à fait. cadre yu mag. moo tax pour nga nax leen du yomb. mën nañ laa gëm nag pour un laps de temps mais boo kii dañ lay wàññi ko comme le philosophe ba waxoon on peut tromper tout le monde en un laps de temps mais on ne peut pas tromper tout le monde pour l'éternité. ça c'est clair. loolu moo am Guédiawaye. d'accord mën nga leen a nax ci benn distance bu ndaw mais boo yàggee rek lu ñaa bu njaab yàggee gawar feeñ. dëgg la voilà. d'accord ñu daal di tëj parenthèse u Guédiawaye daal di ñëw ci réew mi daal di koy jeexalee ak décision bi nga xam ne son excellence monsieur le président de la république Macky Sall jël na dogal daal di pousse li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi nga xam ne en tout cas waa Guédiawaye amoon nañ ci taxawaay bu yaatu ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw leader yi doon mener seen campagne comme il faut doon préparer également pour dugg ci vraiment ci campagne yi. tey président daal di jël dogalu daal di pousse élection yi waaye bi mu poussé élection yi dafa daal di woote dialogue bi mun naa ne d'ici peu de temps dinañ commencer li nga xam ne moom mooy dialogue bi ak loi bi nga xam ne moom mooy loi amnistie bi nga xam ne war nañ ko voter ci fan yi bu yàggu dara tey bi nga jotee nouvelle boobu son excellence Macky Sall daal di génne tey ban jàngat nga ci am. bon réew mi moom li ma ci bëgg a wax mooy lenn. président Macky Sall signé na décret ni élection yi on va le tenir le 25 février. moom la waxoon. dem ba le 3 mu defaat décret ni élection yi mënut a am. li tax mënut a am démontré na ko. parce que ñett yi tax élection ñu koy randal benn baa ngi ci biir. mooy benn candidat yi ñu validé kenn dee. effectivement. wala catastrophe naturelle. dëgg la maam ñi xamul catastrophe naturelle mooy mbas. géej gi ñëw nungu Guédiawaye wala feebar buy rey nit ñi peste wala yooyu ñu àndal ko wala crise institutionnelle ñaar yu njëkk yi ne amul nag mais crise institutionnelle dafa am. d'accord crise institutionnelle mooy tey ni mu amee mooy assemblée nationale. tey boo xoolee assemblée nationale. député mu ne yaa ngi boot 66 000 personnes nga boot ci sa ginnaaw ñoo la fal indil assemblée. effectivement. député yooyu lu mat 83 députés. effectivement jiiñ tuuma. ëttub attekaay bi nga xam ne bu élection amee ñooy atte élection yi. ñu ne ay sàcc lañu ay truand lañu. arbitre bi war a arbitrer match bi tàmbaleegul ñu arbitre bi wóorul ci football rek
arbitre du arbitre match bi. ñaari dëkk yi football dañuy d'accord ne arbitre bi dinañu arbitrer ñu soog koo def. tout à fait mais équipe bi ci des. bu d'accord ni arbitre bi mënuma arbitrer indi argument yu leer. dañuy annuler arbitre boobu indi beneen. tout à fait lu toll ni am réew ñuy fal njiitu réew nag sëñ bi. ñuy fal njiitu réew. ñu ni conseil constitutionnel bis bu ñu paree résultat yi moo koy joxe. tout à fait demaguñu élection ñu jiiñ leen tuuma ne dañ leen di ger président war naa taxaw def retrait tuuti ñu dem xool loolu ba mu leer ñu ñëwaat ci élection. diggante bi nag xool ko matu ko fi parce que matul 25 jours. kon mieux vaut man loolu mu def. d'accord ma ci àndal élection mais d'après comme il a démontré. du ma bëgg lu dul ñu àndal élection yi. ñëw ci dialogue boobu. toog waxtaan. parce que xëy na am na ñoo xam ne li ñu nanguwut a dégg di waxante nii parce que ay nit bu ki nekkee ci télé bee di wax kee nekk ci télé bee di wax duñ déggoo. moo ngi mel ni ñaar nit ñuy xuloo te duñ jàkkaarloo. mais bu ñu toogee ci dialogue bu ñu jàkkaarloo il se regarde les yeux dans les yeux. dinañ am solution bu soobee yàlla. effectivement kon nañ ñaan yàlla wuy ji ci dialogue boobu te ñëpp dem ñu bañ a épargne kenn. ñëpp. ñu dem. d'accord ndax yow bi nga xam ne aussi tamit gën na fës ci li nga xam ne moom mooy rapport bi ñu ne kenn ci candidat yi moom mooy seen candidat muy Amadou Ba mi nga xam ne moom le président Macky Sall joxoñ ngir coalition bu mag boobu di Benno Bokk Yaakaar daal di rangé wu ci ginnaawam ñu ne ñu ngi koy tuumaal ne ko dafa corrompre juge bi ngir Karim Wade bañ a bokk ci élection yi te moonte bàyyi nañu ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye mi nga xam ne moom moo nekk ci prison bi mu bokk ci jongante yooyu yow mbir moomu nan nga koy définir. bon man daal loolu xam nga man mbir saa bu ñu dem na ci justice. dootuma ci bëgg a commentaire. d'accord parce que man nag sénégalais yi fi ñu toll la justice nangam la man j'ai totale confiance à ma justice. parce que man jaar naa ci justice. nit tooñ ma porter plainte. ok. cuuma ju ko gën a rëy diñ nañ ko leader politique je ne vais pas citer son nom te ma lànkal ko ba fii ma toog dama koo lànk. nanguwoo ko. nanguwuma ko. tey nag comme niñ ko tàmbalee woon ci début bi man je suis un militant de Khafor Touré. Khafor il travaille pour la mouvance présidentielle. d'accord. La mouvance présidentielle a choisi Amadou Ba comme candidat. kon tuuma juñ mën a teg ci kawam dama koy teggil ba keroog justice di ñëw ni Amadou Ba jox teg baaraam Amadou Ba bu ko tegee Amadou Ba baaraam nag bu boobaa ñu ubbi beneen page ne ci leneen mais feek justice bu Sénégal épinglé wul Amadou Ba ni moo ger ay juriste pour candidature Karim Wade mu téye ko. justice bu Sénégal boobu feeg wane wu ko man mënumaa gëm loolu. d'accord. man lépp lu ñu ne dem ci yoon rek damay bàyyi damay croiser les bras mu dem ci yoon. d'accord. mais tey Amadou Ba mooy suma candidat. parce que mouvance bi ma nekk di ci liggéey politiquement Amadou Ba lañ choisir. te le président a renouvelé sa confiance à Amadou Ba. te mooy suñu kilifa di ñu kilifa réew mi yëpp tey. di kilifa parti bi. kon man du ma def lu dul ànd ak moom ci loolu ba ñu gis lu ko dindi. tout à fait. voilà tout à fait loolu am na solo waaye li ñuy jeexalee rek mooy le président Macky Sall actuellement mi ngi dialogué wala bokk mi ngi woote dialogué mais ci biir woote dialogué boobu mi ngi dialogué ak ñi muy dialogué ci suuf bokk na ci ki nga xam ne moom mooy leaderu ex Pastef di Ousmane Sonko Macky Sall mi ngi dialogué ak moom ngir mu daal di koy woowaat ci langum politique bi. waaye nag loolu lépp li ko wund mooy dañuy voté benn loi boo xam ne mooy loi amnistie bi nga xam ne en tout cas Macky Sall dootuñu ko toppeeti dara ak ay ñoñam tey ndax Ousmane Sonko bu d'accord loolu ban conséquence la nar a indi ci li nga xam ne moom mooy ay man jàpp naa ne sax gis nga loi amnistie boobu bu ñu ko voté wul man parce que nit ku nekk sa xalaat nga ma effectivement man jàpp naa ne Ousmane Sonko bu ñu ko faloon le février le 25 février ci bëccëg ci ngoon président du Sénégal talul te topp ay nit nii quoi ay waxi nit ñi di topp nii sénégalais yi tu ko tal réew laajul loolu ñun suñu réew moo xamul loolu gis nga tey ki yàq wala ki tooñ Macky Sall bu ko toppul ba jóge fi man pour man Ousmane Sonko du ñëw di ko topp parce que il a d'autres choses sur ses épaules yaa ko tudd nag moo tax ma tudd ko man je suis de l'APR je suis de Benno Bokk Yaakaar je suis un pur militant de Khafor Touré mais Ousmane Sonko tuuma jiñ ko teg musuma koo nangul moom laa doon wax léegi ci au précédent damay toog ne Ousmane Sonko musuta njaaloog nit
xam nga loolu dafa garaaw. dafa garaaw te moom lañ koy jiiñ. effectivement. ñu ne ma Mayeri loolu noo ko mën a xam man leen yàlla moo ma ko wax man yéen waxu leen ma ni ma Ousmane Sonko yàlla moo ma ko wax. yàlla moo ni ma man Ousmane Sonko ab jullit la gis naa ko muy julli ci ay jàkka. effectivement. te loolu la ñuy xam ne ab jullit la. effectivement. comme mu ngi julli ci ay jàkka nag yàlla moo ni ma sa mbokkum jullit bu ñu ko jiiñee njaaloo miimal ko foofu rek laa ko teg mais ay politique du tax ma weddi yàlla man. politique ay stratégie politique du tax may dindi lu fi yàlla teg. mais Ousmane Sonko jàpp naa ne sans loi amnistie bi. tey bu ñëwoon ci langue politique yàlla dogal ñu jox ko réew mi. munut a tëj kenn. talu ko sax. te sax man jàpp naa ne Ousmane Sonko mu ñëw ci langue politique gee gën parce que bu ñëwee 1 + 1 = 2 lay doon. man jàpp naa ne candidat Benno Bokk Yaakaar bii ba léegi ko man nekku fi. d'accord politiquement laa waxee yow élection yu ma mos a jub nag joxe pronostic parce que en 2007 képp kenn amul benn sénégalais bu ñemee ni Macky Sall dina yor Sénégal. effectivement. je suis la seule et unique personne bu ko wax. bett na ñu bëri. non bettuma. je suis la seule personne bu taxaw fi en 2008 ni leen Abdoulaye bu pare Macky Sall jël réew mi te boobu dama ko teg ci base yu leer en 2019 maa leen Macky Sall premier tour lay gagné. te élection yi bu ñu ko tëggoon le 25 bii Amadou Ba da koy gagné day métti mais premier tour la koy gagné avec 51% sec sax da koy gagné. ndax jàpp nga ndax yow kon boo déggee réew mi naan jeunesse bi ñu ci bëri bokk naan bëggatuñu Macky Sall dañoo bëgg mu jóge fii bëggatuñu ñi mu àntal ndax loolu wax jooju yow nan nga koy justifier yow. gis nga mon fils dinaa la wax benn affaire ci réew mi. lu. et pourtant en tout cas réew mi yëpp loolu la ñuy wax ñu topp ci ginnaaw Macky Sall. charité bien ordonnée commence par soi-même. bay ca say we ngay tàmbalee. Géejawaay gii ma dëkk. gis naa fi ay xale yu góor yoo xam ni ñoo dàq xeex Macky Sall ci kaw suuf ex-Pastef lañu bokk mais amuñu carte d'identité am na koo xam maa ngi moom ñoo maase enrôlé wuñ ko ci liste électorale yi gis naa ci koo xam ni carte d'identité amu ko. ça c'est grave. du jeex am ñoo xam ni effet yi moo leen topp muy riir mais ils ne sont pas prêts pour voter xam nga jeunesse bi ngay wax. jeunesse bi handicap bi ñu am dafa bari. parce que seen citoyenneté moo des. Sénégal ngay gis ku dem ba am 25 ans du am kayitu juddu gu normal. ça c'est grave. sama saak bi am naa ci ñaar ñoo xam ne ku ci ne yaa ngi def BFM extrait laa leen di utal mu tëma seen extrait baaxul carte d'identité nag waxatuñ ko kooku mën naa voter. day compliqué de. Benno Bokk Yaakaar nag li leen may doole mooy les responsables ponkal yi ñoo leen topp sama genre gi. sa genre gi genre kee di dem carte d'identité la ñu carte électeur xam stabilité réew li muy jar xam instabilité réew li mu mën a jur parce que nag xeex baaxul de xeex waxuma la xeex ak nguur xeex ak buur mais xeex ci koñ bi képp man xeex sax bàyyi naa koo àtte ndax boo ko àttee ba pare sax yow da ngay sonn feebar nga ciy jëlee léegi bi avant ñuy toog di wax ci mbiri émission bi ab booy jaar fi nii tey booy dañuy taal man damay dem tëddi réew mi bu njëkk am na effet bu ñu toppoon di xeex di rayante mais réew mi nekkatuñ ci loolu. effectivement. réew mi dañuy xaar ñu valider candidature yi ñu déglu nit ñi religieusement bañ pare ku ci ne xam la ñor projet bi la ñor nga dem voter projet boobu. am na solo parce que Benno dafa yor projet. comme ni nga ko waxee ex-Pastef yor projet. ay ku ci ne yaa ngi sa projet. mais yow tey amul kenn bu passé waa Benno Bokk Yaakaar nga xam ne ñoom la continuité la ñu incarné. kan moo fi yor projet. ex-Pastef amuñu feuille de route boo xam ne da nga naan lii bu ñu ñëwee lañ bëgg ci réew mi. lu passé diw dinaa ko tëj looloo tax ñu indi waxi amnistie. diw nañ ko tëj diw nañ ko def lii diw nañ ko def lii rek bu ñu ñëwee loolu rek la ñuy wax mais bu ma ñëwee dinaa jëlee Sénégal ci BRT yóbbu ko ci tramway dinaa jël Air Sénégal ci 9 avions yóbbu ko ci 30 avions dégg nga ko wax loolu. amul te neexul ba neexul qu'on se dise la vérité le gars a travaillé. Il a beaucoup fait pour ce pays. Tout à fait. On doit lui rendre les hommages. D'accord. bu ma ko waxee nag c'est moom Macky Sall ak gouvernement ak ay directeurs généraux ak ku nekk ci bànqaas bu nga ne man je suis dans le domaine du transport. xaaruma ma sàmm xaaruma dem ba sàmm xëyee luy doxal transport ci laa yeewu. boo jógee di nga ko filmer oto yee bërki démb lañ ma ko octroyé.
ñu war a tàmbali ay trajet yu bees on est en train de formaliser li ñuy wax clando. jëlee ko ci secteur informel yóbbu ko ci secteur bu formel. effectivement loolu c'est du grand boulot. effectivement kon nañ xam ne réew maa ngi dox. d'accord ku toog nag doxoo yaa doxul mais réew maa ngi dox. d'accord parce que xale boo juddoo ñu jàng loola jàngoo ñu dugal le métier ngay daw liggéey dem ba am 20 ans ni chômeur nga waxoo dëgg. tu n'es pas un chômeur tu es un lâche nit day jàng école bu ko deful jàngi métier bu amee métier ba pare nag ba yori diplôme am bu toogee liggéeyluñ ko mu ni chômeur la mais ceux qui se déclarent des chômeurs 80% des gosses amuñu diplôme scolaire amuñu diplôme technique amuñu compétence technique bu ñu mën a liggéeyee. ça c'est grave boo leen jëloon tey menee bar rek nga leen mën a def. ndax kooku neex naa dimbali. mënoo koo dimbali parce que amul benn compétence pour nga dimbali ni il faut qu'il y ait des compétences xale yi dañoo war a jàngi uti liggéey am métier loolu mooy doxal réew les grands pays yoo ngay dégg nii ñu leen di lim ay Chine ay Inde dañoo inculper seeni doom ay valeurs yoo xamante ni dañoo jàngi métier ay techniciens yu mag na ci ay ingénieurs mais booy ku ci jàngloo muy daw jàng bu paree bu demee ba am tuuti doole nga dugal ko métier bu xëyee du àgg fa muy liggéeyee. taxawaalu ba ngoon mu ñëw tëdd. am na solo. bu amee 19 ans 20 ans ban métier la am amul métier. am na solo. il n'est pas éduqué il n'est pas instruit. jërëjëf. kon nañu góorgóorlu téye réew mi te xam ne sunum réew la ñu jàpp ci ku ci ne wàll wa nga nekk. nga def ci la nga ci war a def ki ne ci presse bi di tas xibaar ki ne ci transport bi xëy di yóbbu client yi ki ne ci hôpital bi di faj nit ñi ñu def noonu gouvernement yi doxal li ñu war a doxal directeurs généraux yi seen direction yi ñor ko ni ñu ko war a yore. bu ko defee léegi réew mi avancé. jërëjëf Mayëri jërëjëf tey ñu daal di jeexal nag li nga xam ne mooy émission bi tey boo amee loo xam ne laajuma la ko te nga bëggoon koo wax lan lay doon. non tu as tout dit xanaa di la remercier rek. di la ñaanal site bii di Dakar Exclusive. yàlla yokk ko. merci di kontaan ci lii nga ma defal. parce que des fois dina yor lu mu war a wax. du xam fu mu koy waxee ci kano yu mel nii la ko mën a waxee. tout à fait di la ñaanal yàlla yokk la yokk sa njaboot di ñaanal ñëpp ñu ñuy suivre li ma wax nag lu ciy njariñ xéewaluk suñu borom la lépp lu ciy njuumte sama manquete la. nit matul. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf moom la ñu àndaloon ci émission bi di citoyen sénégalaise ñu fekk ko fii nga xam ne moom mooy ci diwaan bu Guédiawaye ñu waxtaanee en tout cas lu yaatoo Mayëri ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi en tout cas du fi yem ndax bëgg nañu daanaka sak ay bés ñu ñëw waxtaan ak yow ci tolluwaayu réew mi mbokk yi tey li lañ leen indiloon di leen jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah.